bismillah barke borom Touba docteur Lo aka mën a tooñ xoolal li mu waxalati Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu maa ngi ci taqdisul asqas volume 1 page 553 nee na fal mushrikuuna allazina xaala taala bokkaalekat yàlla yi nga xam ne yàlla suñ boroom mu kawe mi moo ne innahu la yaxfiru lahum du leen jéggal ndax yàlla moo ne ci alquran inna laa la yaxfiru ay yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalik léegi nee na bokkaalekat yooyu nga xam ne yàlla nee na du leen jéggal yusni alayhimu Tidiane yi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif da leen di tagg maanaam di tagg bokkaalekat yàlla yi ay waj fii haza nas ndax day indi ay wax ci ibnu arabi ak ñooñu yonent yàlla nuux bañ leen di labal ak aarifiin yi naan maanaam falam yabqa illallah la shay ghayruhu wa ma sama mawsulun wala sama bainun ak yooyu noonu daal dajale ay waxam ba pare ne lim ci déggee mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif daal moom day tagg bokkaalekat yàlla yi ay docteur te boo ko xoolee mu ne neem mel ni musta wax kenn dara te lii lim jur xool résultat bi ay gone yu ndaw ñooy taf magi réew mi ci TikTok bi di saaga di wax lu leen neex naan ñii nekkuñ ci sunna di leen wax ju ñaaw. sa waay wax leen nit ñi dëgg da ngeen bàyyi seen fen yi seen sëriñ si duñ ay kilifa diine Serigne Touba Seydi Hadji Malick Baye Niass Cheikhou Tidiane ak ki nga xamante ne mooy mag bi di Limaamu Laay ñii duñ ay kilifa diine ay nitu iblis lañu ñii seytaane képp lañ doon liggéeyal. docteur Lo lii nga fi liggéey lii nag mooy man sanna sunnatan sayyi'atan rek xam nga la ca topp képp ku xotti yoon wu bon danga ci am maanaam bàkkaar buñ ca am yow di nga ci am te ku la xool mel ni mosoo def dara xoola xale yi ni ñuy wax lu ñaaw xoola par exemple xale bi ma leen di tegal après xoola li muy wax Sëñ Tuubaa xoola li muy wax doo maanaam njabootu Sëñ Tuubaa gi xoola li muy wax mag ñi kon ma daanelee ko foofu tooñkat bu mag la docteur Lo te yàlla dafa xaraamal tooñ ci boppam maanaam bu ñu la laajee ndax am na lu araam ci yàlla mooy tooñ yaa ngi baa di inni xaramtu zulma ala nafsi la wax yéen sama jaam ñi man dama araamal tooñ ci sama bopp man yàlla tooñ dafa araam ci yàlla wa jaxaltuhu baynakum muharraman def naa ko mu araam ci seen diggante wala tazaalamu bu kenn tooñ sa morom yow nga dëkkee tooñ rek inna laa laa yuhibbu zaalimiina ci alquran yàlla bëggut tooñ kan ngay tooñ xoola ci Ahmed Tidiane Chérif ñi mu yar ci laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadirun fajar gu ne ak takkusaan ju ne ñuy tudd yàlla nga ne moom day tagg bokkaalekati yàlla yi allahu akbar kon ma daaneelee ko foofu wan leen résultat bi lim jur ay xale yu ndaw di saaga suñ mag ñi jërëjëfe borom Touba.